tonton maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. ñu gis tonton jafe-jafe yi am ci Kër Mbaye Fall muy jafe-jafe ndox ak télé bu yàqu commencé nag te bu yàqoo rek beneen affaire la te askan wi sonn ngir bu ñu wàccee dugg léegi seen i kër naka ngeen dundee jafe-jafe. waaw parce que Kër Mbaye Fall fii nii bi ñu jamono bi nga xam ne ñu ngi def tali bi laa ne tali bi dañ ko waroon a yëkkati ba ca kaw xam nga ñun ñëpp ay ouvrier lañ tali bi dañ ko waroon a yëkkati ba ca kaw parce que ndoxu foos yi bàyyi ko ci kër yi mooy yàq tali bi nii parce que bu demoon ba ca kaw ndox mi da am accès pour yëg ci kaw tali bi mais tant que tali bi mi ngi suufee kër yi sut ko rek tali bi moom il faut tout fois fu ñu ko defee rek day yàqu. mais gisoon na yow jot na fi nekk nii kilifa yi nga xam te ne ñoo nekk ci gox bi ànd ak population bi tamit ñoom it parce que ndimbal da ci fekk loxo borom ni ma koy faral di waxee ñu daal di dajaloo waxtaan ngir mën a def ay assainissement yam tamit nii donte foos yi day fees mënuñu ko dékku sax xëy na bu ëppee nar ëpp loxo mu jaar ci canal yooyu jàll géej wala mu jàll boog ca forêt ba. waaw parce que looloo tax ma ne maanaam tali bi bu jógoon da ca kaw léegi après léegi ci pegg tali bi ñu ko dañ cee doon def ay canalisation ñu kon boobaa ndoxu UC yi yëpp boobaa mën nay jaar foofu léegi dem comme ci jëm ci forêt bi dugg ci forêt bi ndax forêt bi mu ngi jaar foofu jaar pont croisement Kër Massar bi ñu ko ndox mi yëpp mën nay jaar foofu dem Grand Mbao mais tant que loolu amul tali bi moom saa yi muñ ko defee nii rek moom day yàqu waaw. kon lan nga yan message ngay lancé kilifa yi nga xam te ne ñoo yor gox bi. waaw kilifa yi nga xam ne ñoo yor gox bi ñoom dañ ñaay seetaan parce que dañ ñaay seetaan carrément dañ ñaay seetaan ndax lii yëpp at bu jot nii lay mel at mu jot nii lay mel kon waroon nañ ciy jokk bu yàgg ndax nit ñi fi nekk fi wax dëgg yàlla sonn nañ ndax affaire bi muy demee nii sonn nañ wax dëgg yàlla li ñu leen ci mën a jàppale rek nañ leen ci jàppale ndax lii moom métti na wax dëgg yàlla métti na. jërëjëf acca ba tey yéen a ngi ci émission li ci sama gox kon Khadim dañuy dugg ci Waly Bandia su ko defee mun ngaa yi ci kanam yow mun ngaa yi ci kanam su ko defee mën a jëlaale yoon bi tuuti rek su ko defee ñoom